salaamaaleykum Sénégal maa fekk ba leen ngeen tëdd tëdd gu leen tey la samedi laay wéy ma wallaay assi xamu fu ma nekkoon nekk sama réew baa ngi toj laay léegi laa déglu police ak sëñ Mara wóor na yàlla ngeen jéggal ma dama ne woon focus rek dootuma wax ci dossier yi mel ni mais bii moom il fallait ma divertir tuuti nag laay retardable bëgg a dee Pawlish sëñ Mara mooy na sëñ Mara mooy cinq mu attaqué ko yokk samay vie yow laay Pawlish Mbaye moo xorom rek sëñ bi de moom lii moom damay xaar rek bëgg a génn wax sànni sa grain de sel lay xaar tontu moom mooy mala ko boobu waaw boobu ñàkki woo temps noonu moom amee woo jot noonu Pawlish da yow dama ko dégg mu wax ba ni te su Pawlish dafa am xel nekkate Pawlish dafa am xel Pawlish nee na ko xamoon naa ne Serigne Saliou Mbacké dina fayu xamoon naa ne Serigne Saliou dina la toroxal Serigne Saliou kenn du ko caaxaane léegi pour wutal wax ji wéeru waay yow mooy 5 ma gëm Pawlish billaahi mooy 5 bu gëm ko di staroon na ma ba pare ci tet xaw ma kañ la ñuy focus rek ñun ñuy xeexal Ousmane Sonko dossier bu ñu génnal ñu beneen barki démb boo jaay Cheikh Tidiane Niass ak ay vidéo ki montage tey jii Mara Niass ak lan dem na tey ëmbal ko tey ñu jàpp ko tey dóor ko tey lu ñu bëgg a dee waaw ba dama doon laajte ana ëmb bi ana gone gi ana jëkkëri ndaw si ak ñi ko jàpp ana vidéo yi Pawlish nee na ko filmé mu la maa gënoon a mën a filmé waaye dama doon sàng sutura bëgguma xaawi sutura Pawlish mënoon ko filmé yow tamit nag xaawi ñu sutura sëñ bi nag yow tamit nag ñu am ndax ñu am nañu wax nañ vidéo ñun tamit dëkk bi temps yi amul benn scandale amul lu ma wax awma ko lii mënoon naa doon mën nga ko filmé wax mooy envoyé vidéo yi ndax ñu am nañu wax wallaay asim Pawlish dére sëñ Mara maa ngi xaar ba nga tontu rek ma yàq sa der xaawi sa sutura yàq sa àdduna waaye Pawlish damaa bëggoon a xam la kañ ci biir wax ji lay rendre compte moom li muy def lu mu doon bëggoon naa xam Pawlish kañ lay am définition moom li mu nekk def lan la yàq du yàq der de xanaa tudd yàq der tudd xawi sutura tudd yàq àdduna nit ki Pawlish bu ma yaakaaroon naa wér na bu yàgg ndax lañ ko may soxna nekk da doon jël élan te ku deful attention billahi Pawlish da lay yóbbaale ci ndof gi léegi yéen ma laaj leen question Pawlish ñun la doon waxal ñun ñu am xel wala moom mbokkam yi dul xalaat mbokk ndawam bi Pawlish mooy 5 mu distraire billahi mooy 5 ma diaboliser sëñ Mara léegi sëñ Mara mooy nga mooy 5 ma am lu ma yokkee samay vues walla asim Pawlish da nga ko waroon filmer yow tamit nag dóor yi nag yow tamit nag yow tamit nag Pawlish yàqal nga ma dem moom te wax ñi kat Pawlish da koy wutal wér waay sëñ Saliou xamoon naa ne sëñ Saliou dina la yàq xamoon naa ne sëñ Saliou dina fayu ndeysaan merci beaucoup Pawlish Mbaye tey moom divertir nga ma sama journée neexul woon wallaahi mais ma dégloo dama reetaan bay bëgg a dee rek sëñ Mara nga jéggal ma ci vidéo yi waruma ci woon def vidéo rek mais maa ngi jéggalu yow tamit nag wallaahi asi Pawlish Mbaye boo xorom rek